dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal tomb kom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal tomb kom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb kom tey la altine ñetti fan yi diggiw tabaski atum junneek ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay gi dëppook altine fukk ak ñeenti fani suwee atum ñaari junneek ñaar fukk ak benn noo ngi ci juróomi fani càng xibaar yi ci wolof saabal xibindi ci xatamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Amsatu Faal. li gën a fés ci xibaar yi lu doy waar ca Wakaam seen ndaw su fa borom këram tëjoon lu mat juróom-ñetti at la takk der ya gis. Macky Sall njiital càmm gi ci tukki gi muy amal ca bëj gànnaaru réew mi jot na fa tijji xàllu tere ji Podor teg ci jiite ndorte liggéey jëm ci xàllu buube ñandaan giya yokkuk njëgi ndallu gi Moustapha Diakhaté xamal na njiitu réew mi Macky Sall ni saa Sénégal yi sonn nañu lool teg ci di sàkku ci moom mu wàññi njëgi ndallu gi ak galag yi bokk yi li mooy taxañu xibaar yi bés ku teqal ñe ba noppi dinañu ànd ak soxna maam Fama Niang ci xibaar yi biti réew yi toftal ci xibaar yi tàggat yaram yi jeexle ko pàcc bi dina xel yi bu ngeen tàxeeloonu ñëw génn ci firi fecce gi sëriñ maam Cheikh Mbaye moo fare ci xarala gi soxna Xalisa Njaay feggoog sëriñ Baara Gay ci lotaabe gi jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar yi ci seen xatu yéenekaay wi léppam di wolof saabal tomb kom di nuyu bu baax bokk yi ñuy topp ci rajo jàmm FM ca nootu guy jàmm ak it bokk yi bàyyi xel Daaru Muxti FM rajo askan wi xibaar yi dañu koy door rek ni nu ko waxe woon ci bopp bi ak njombe lu rëy lu xew fële ca Wakaam seen ndaw su jëkkëram tëjoon lu mat juróom-ñetti at moom la takk der ya gis ba noppi teg loxo borom këram nu ànd ceeg sëriñ Bara Gueye ci leeral. ci gaaw bi fukk ak ñaari fani suwe la bis bi takk der yi gisee soxna si ñu naan Xadi Ñang te xel mi neexul foofee ca Wakaam moom nag dañu ko tëjoon ci ab néeg diirub juróom-ñetti at a ngi takk der yi teg nañu loxo jëkkër ji ba noppi ubbig lu ñutu ci mbir mi bu nu sukkandikoo ci li ndaw si xamle Xadi Ñang dafa jóge woon ca dëkkam bi di Fesal Madaan atum ñaari junneeg fukk ak ñett ñëw ci Wakaam ngir wut fu mu nekk noonu la gisee jenn waay ju ko fat ba noppi mujj koo takk booba nag la mujjee génn kër ga ñu ko fatoon ba léegi muy barab bu salte bu ndaw si doon dund ci anam yu doy waar ay weer yu bari la ndaw si doon toog te du sangu ndax ñàkk ndox kuréel yi xeexal jigéen ñi ñuy fitnaa la taxawu ndaw si di Xadi Ñang ba noppi yëgal ko ganeen kuréel gu fi nekkal nit ñu wér di ñi te ñu naan ko ànd taxawu nit ñu wér di ñi te yàlla tax. jaajëf sëriñ Bara Gueye nu wax ci xibaar yi ak lu soxal kàttek tàggatug bac blanc ga ñu doon amal ca Rufisque defaat nañu pàccub anglais ba ñu joxe woon ci wàllu ngóor jigéen soxna Astou Mbène Diop ci leeral. ca Rufisque ñi war a def bac defaat nañu kàttek tàggatu gi ci gaawu bi fukk ak ñaari fani suwe lii nag ginnaaw ba ñu dàqi bu njëkk ba ñu joxe woon te mu doon wax ci biiri góor jigéen ba ñu bari doon ko ŋàññe wii yoon nattu yi ci wàllu ndaw la doon wax what is a teenager maanaam lan mooy ak ndaw ci ñetti waxtu nag gone yi war a def bac jéem nañu seen kéemtolluwaay kàttan ci nattu bi ñu leen joxaat te mu uutu bu njëkk ba te kilifay njàng mi téye ko ba léegi ci pàttali doonte moom Ousmane Balde mi doon lëkkalekatum ñuy jàngale anglais ca gox ba jéggalu woon na moom tekki nañu ndombal tànk lañu ko joxoon jàngalekat bi joxe woon nattub anglais bi jëmoon ci wàllum góor jigéen ci gàttek tàggatu ca Rufisque. Astou Mbène Diop nu wax ci xibaar yi ak lu soxal tukkib koom-koom bi njiitu réew mi di amal fexe jigal si Fuuta ci réew mi kii di njiitu réew mi Macky Sall ubbi na yoon wii di yoonu tere ji Podor Serigne Makhtar Ndaw ci leeral. kii di njiitu réew mi Macky Sall tàmbali na daloo ak xàll wi di tare ji Podor keroog gaawu ca ngoon mu toll ci ñaar fukk ak ñaari junniy loolu yi lépp bokk ci sembu wi di defaraat national ñaar njum Ourossogui Bakel ak itam yaatal diggante Ila Morphil toll ci ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñetti junniy ci tukkib koom-koom bi muy amal ci bëj gànnaari réew mi kii di Macky Sall ca la daloowaale yoonu tare ji Podor ba tey ci benn bis boobi ci la sóobuwaale tàmbalib yoonu bu bee njàndaan gira guddaay bi toll ci ñaar fukk ak juróomi junniy bu nu sukkandikoo ci ki yor liggéey yi ak ñi saytu wàllu yoon yi di Ageroute xaalisu semb yu yépp mi ngi toll ci téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn tam ñareet ci sunu xaalis muy junniy boo jël mi ngi jar ñetti téeméer ak fanweer ak juróom ñaari tam dareet ci sunu xaalis ñi kopparal sembu yi nag ñooy BAD BID Saxum OPEP Saxum Abu Dhabi
ak nguurug Sénégal di li nga xam ne moom la Le Soleil xamle. Matar Ndaw saabal tomb kom. jërëjëf Serigne Makhtar Ndaw nu wax ci xibaar yi ak kàddu yi Moustapha Diakhaté jëm ci njiitu réew mi Macky Sall ci lu soxal yokkuteeg njëg yi ak it dëkkuwaay yi soxna Xadijatu Sëy moo nu jàngali kàddu. saa Sénégal yi sonn nañu lool wàññi leen njëgi dëkkuwaay yi ak galaka TVA yi Moustapha Diakhaté nekkoon ganu grand jour yi ca RFM moom mi fi nekkoon bëkku néeg bu njiitu réew mi ngi artu Macky Sall Moustapha Diakhaté sàkku na ci njiitu réew mi mu wàññi galak TVA yi ak njëgu dëkkuwaay yi ngir teggil coonay fere yi nga xam ne sonn nañu lool ci yokku teg njëg yi ak payoorug dëkkuwaay yi jiital kippaangoog Benno Bokk Yaakaar ga woon ca ngomb lan ga yaakaar ne kilifa càmm gi war naa jëlëb dogal ci jafe-jafe yi saa Sénégal yi di dund jamono ji ñu toll. mbokk yi nu jeexal xaajub xibaar yi ak lu soxal kàddu yi Thierno Alassane Sall mi sulli mboot mu rëy mu mën a soofantal tukkib koom gi njiitu réew mi Macky Sall di amal ca bëj gànnaaru réew mi jëwriñ jëw woon te tekki woon ndombal tànkam ci càmm gi sulli na mboot mu rëy ci biri tracteur yi ñu waroon a jëfandikoo ci suuf yu ñu waajaloon ca bëj gànnaaru réew mi Ali Dia. ci li tas génne jumtukaay yooyu yu bari fekk nañu ko ca Mauritanie ñu jaay ko fa bu fekkee ne wër gu muy def ngir xam dëgg li xew ci réew mi kon jarul muy xuus ci wàllu googu ci bëj gànnaaru réew mi mu jubal yi nde am na ay sumb yu sori yu liggéey ya taga témbee lu ëpp ci li ma ci mën a joxe niral mooy suufus ay relawoo fa nga xam ne junni hectare yooyu at ak xaaja ngi nii liggéeyuñu ci ndaxte mbootaay ga ñu ko jox ngir mu jëfandikoo ko dafa daanu balaa ñuy waraat jarul muy dem ca bëj gànnaaw réew mi ngir xam la xew ca tracteur yi ñu jënd ci njëg lu kawe ci ay tamñaret ba noppi ñi ñu dénk wàllum koom mi jaay yenn yi ca Mauritanie ni ko siisoloo waxee mbay amu fa way politique yaa séddale tracteur yi ba noppi wëlbatiku di ko jaayaat mu nekkoon seen naataango Ali Dia ngir saaba. jërëjëf Serigne Ali Dia bokk yi loolu moo bural xaajub xibaar yi bu ngeen taaxeer loonu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj ba gannaaw bàkk wi. ñaareelu xaajub xibaar yi biti réew yi lañu koy doore nu ci ànd ak soxna maam Fama Niang sama jigéen ju man góor gi maa ngi lay nuyu bu baax di la nemmeeku di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow ana fooy doore xibaar yi biti réew yi. sëñ Amsatu maa ngi lay fayuf nuyoo te nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar yi ci sabaltomb.com di la jaajëfal ci dalal gi di wax ni amiin ci ñaan yi yàlla na nu yàlla boole defal jàmm. xibaari biti réew yi nag ñaari ponk rek lay doon bi ci njëkk dañu koy dooree ca Côte d'Ivoire ñetti soobaree faatu ci ak fàcc ca ngelamu kaw Côte d'Ivoire fa dend ak diggu Burkina Faso ñaari soobareek benn takk deru saa Côte d'Ivoire faatu nañu fa ci gaaw bi seen daamaar moo jaar ci ak ndell ca goxub Tehini am na ñett ñu ca ami gaañu li nag mi ngi am ci benn ayubés ginnaaw congu rëtalkat yi ca goxub Tukbo féete itam ca diggub Burkina dañu koy jeexalee ca Israël ginnaaw jataay bu yëngu woon lool jàmburi saa Israël yi tànn nañu gouvernement bu yees ci njiital Naftali Bennett lëkkatoo gu yees gi nag day dakkal lu ëpp fukki ati nguur ya fa Benjamin Netanyahu def Israël tijji na mboor mu yees ñeel politique dibeer fukk ak ñetti fani suwe tabuk lëkkatoo gi di jeexal fukk ak ñaari at yi Netanyahu ca réew ma fi ñaam sa tu li mooy li furuse woon ci xibaar biti réew yi nu lay jaajëfal tey jaajëfal ñëpp ñi doon teewle xibaar ci sabaltomb.com di leen dig daje ba beneen yoon incha allah. waaw Kumba Ñang Baalo cant ak ngërëm ñeel na la ci xibaari biti réew yooyu nga doon firi fecceel sëriñ Maam Cheikh Mbaye nu jàll ci pàcc bi topp ci xibaar yi. xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Fallou Sylla lañu ci àndal njaatige ginnaaw bi ñu la nuyoo dalal bu baax ci xibaar yi tàggat yaram yi mu mel ni coupé moo ci gën a fës de. jaajëf Serigne Amsatou Fall noo ngi lay fayum nuyoo tey nuyu mbooleem ñu nuy teewlu ci sabaltomb.com ci Jàmmoo FM ak ci Daaru Muxti FM xibaari tàggat yaram yi nit nga ko waxee coupé moo ci gën a fës nu dooree ko ak coupé ci raw gàddug Sénégal moom amal nañu ñaar fukkeelu bis bi Tëngéej football club mi jiitu ci raw gàddu gi moo dóor yu metti waa AS Douane 4-0 Jaraaf bu Ndakaaru it moom am na ndam lu yaatu ci kaw Gorée 2-0
Casa Sport it noonu la def jël bu rëy la daan waa Dakar Sacré-Cœur 0 bal ci dara. Génération Foot ak ñaari tali kenn amul ndam dañoo témboo kenn dugalul sa morom dara. jongante bi doon dox ci diggante ay bokk diggante fawu Mbour ak Mbour Petite Côte waa Mbour Petite Côte ñoo daan 1-0. Jàmbaar moo daan waa Njàmbur bu Louga 3-0. bu ko defee daal di dem ca tugal wax ci euro bi ñoom ñu ngay wéyal seen euro bi dibéer ji amaloon nañu 3 jongante. kippaangoog ca bi Autriche a dóor ci kippaangoog ca bi Autriche moo dóor Macédoine 3-1. beneen jongante bi diggante Hollande la woon ak Ukraine kon Hollande moo ko dóor 3-2. kippaangoog 2 bi waa Angleterre bokk ñoom kon Angleterre ñoo dóor waa Croatie 1-0. dinañu ko wéyal tey ci altine ji République tchèque mooy daje ak Écosse bu 12:03 waxtu jotee kon mën nañu ne jongante bi door na. kippaangoog moom Pologne moo ciy daje ak Slovaquie bu 12:04 waxtu jotee. Espagne dina daje ak Suède bu 12:04 waxtu jotee. ci euro bi la ñuy des ba léegi ak baruk Danemark barki démb ñoom bi ñuy daje ak Islande seen coupekat bii di Eriksen moom dafa jékki-jékkee woon rek daal di daanu ci biir fawu ba waaye bu nu sukkandikoo ci ña yore wàllu paj ma ca baruk Danemark xamle nañu ne mi ngi amuk tan bu baax a baax yàlla na ko suñu borom yëkkati kon ak jàmm. nu wax ci Copa Amérique moom te ñu koy amalee fee ci réewum Brésil door na ni ki démb Brésil mi dalal po mi moo daan Venezuela 3-0. tey nag ci guddi gi la ñuy wéyal am na yeneen jongante yu ci war a am ñuy xaar Argentine bu Lionel Messi ñoom dinañu daje ak Chili bu 24 waxtu jotee ci guddi gi. Équateur dina daje ak Colombie. nu wax ci handballuk jigéen ñi di am ca Cameroun barug réewum Sénégal ñàkk na jonganteem bi mu doon amal ak Tunisie moo am 30 Sénégal am 12 waaye teewul Sénégal jàll na ci ñeenteelu xaaju doytal gi dina ci daje ak waa Congo ci talaata ji. Sëriñ Amsatou Fall loolu mooy li fi rusé woon ci xibaari tàggat yaram nu lay jaajëfal tey jaajëfalaat mbooleem ñu doon teewlu. jërëjëf Sëriñ Fallou Sylla ci xibaar yi tàggat yaram yi cant ak ngërëm ñel na la bokk yi nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi. li mujj ci xibaar yi na xel yi lay doon ci ànd ak Sëriñ Modou Niang Sëriñ Modou ginnaaw bi ñu la nuyoo di la jaajëfal bu baax aja bismillah ana loo indil gaañi tey. waaleykum salaam Sëriñ Amsatou Fall ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la jaajëfal ci aajo xibaar yi waaye di nuyu mboole waa Saabali yëpp ak ñi topp seen xibaar Saabali ak seen wopp bii di na xel ñi ñëw ci waateen fi bàyyoon muy tungaar ak xurum. tungaar lu ñu ràbbale di ci def bali fit lañ ciy def lu ñu ràbb lay doon di ko wooye ak tungaar mooy def bali fit yi. xurum niki gerte gooy diqi ëllëer bi desee jan di këtt gerte gi di ko fa bàyyi ñu ni gerte gi kat dañ ko xurum. ñu ñëw ci seen waate tey muy rattu mooy lan ci wolof ak mbéru ak mberu mooy lan ci wolof rattu mbéru ak mberu aca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf. jërëjëf Sëriñ Modou Niang ay cokkoon mbokk yi na xel li di ko jaajëfal bu baax kon balaa nu yëkkati jotaay bi nu leeral waati wolof yi nga xamee ni dikk na ci biir xibaar yi ndax it mbokk yu bëri ñi ngi koy laaj ngir nu koy leeral muy waat yi nga xamee ni xaw naa xóot xëy na ci déggin kon dañu koy doore ci luñutu gi muy toll ko enquête lëkkalekat bi coordonnateur galak gi impôt frais yi population ngombalaan gi assemblée nationale bëj gi électricité coupé gi football jaraaf yi gouverneur kippaango groupe bar gi équipe fow bi stade bokk yi kon loolu moo doonoon waati wolof yi di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen topp seen xëtu yéenekaay yu léppam di wolof saabal tomb kom li leenu jukki woon ci xibaar yam ak fi ñu yëkkate jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na boole ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb di jaajëfal bu baax Serigne Mame Cheikh Mbaye mi fare woon ci xarala gi soxna Khadija Ndiaye moo fegg woon ak Serigne Bara gi ci lotaabe gi di jaajëfal bar gi fare woon ci mbind mi fàttewuñu suñu naataango di rajo Jàmm FM ca nootu guy jama ci yaatalu xibaar yi fàttewuñu askan wi fare woon ci teewlu gi mën ngeen a wéy di nu topp ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti woo tomb saabal tomb kom di jaajëfal bu baax suñu naataango ci rajo Daaru Muxti FM rajo askan wi ci yaatalu xibaar yi mën ngeen ko fa amaat bu juróom-ñeenti waxtu ci guddi jotee ba tegale simili
di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yéen doog jàmm jërë ngeen jëf. saabal tombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tombukom wolof rek